أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bu nu santaatee sunu borom subhaanahu wa taala julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njukkal xayri xadimihi cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko noonu lañ koy ñaanale mbokki jullit yëpp waaye di ko ñaanal mbokki taaliba yëpp waaye di ko ñaanal bu baax a baax Serigne Ishaqa Mbacke mi nga xam ni mooy jëwriñu fondation wu Maam Diarra waaye di sant baax ak a ñaanal soxna Maam Diarra Mbacke moom Cheikh Mamadou Muntaxa nga xam ne moo lëkkale mboolem daara yi ak daayira yi ci yi nga xam ni yëpp daayira yi soxna Diarra la ci biir réew mi ak bitim réew di leen ñaanal di ko ñaanal sunu borom defal ko fan wu gudd ànd ak wér xam ngeen ni fan yi yëpp ñu ngi doon woote bis bu am solo bii nga xam ne bisu jaayante la ak yaatal doon ko woote fii ci CICES waaye tey jii bi nu xëyee suba ba léegi gis ngeen mboolem réaction yu am solo yi nga xam ne bokki taalibe yi am nañ ko moo xam daayira yi fu mën a jóge ci biir réew mi moo xam fédération yi moo xam turandooy soxna Diarra yi noonu ngeen ko gisee ñoom it ñu jàng fi njàng mu am solo njàngum alquran bi nu noppee tëj nañ ko ci xatmu waaye ci jamono bii may wax ak yéen nag ñu ngi fas yéene séentu Serigne Moustapha Abbas bu ko defee moom it mu amal conférence bu am solo ci thème boo xam ni thème bu mu traité la macha allah noonu lañ ko fas yéene wéyale Serigne Abdoulaye Diakhoumpa mooy ki nga xam ne mooy taxaw liggéey boobu incha allahu taala su ko defee nag ñu daal di tàmbali nag woote nag li nga xam ne mooy yaatal bi ak jaayante ci liggéey bu tedd bii nga xam ne soxna Maam Diarra Mbacke moom Cheikh Mamadou Murtada moom Serigne Muntaxa amal na ko muy liggéey bu am solo boo xam ne lépp rek dafay jëmaat ci daara soxna Diarra yi nga xam ni wax naa ne saa suñ ko tuddee xel yëpp dem ci Serigne Moustapha Bassirou borom xalaat bu am solo boobu nga xam ni dafa xalaatoon ni soxna Diarra kat bu fi nekkoon képp kuñ ko tuddee moo lay warlu am njàng waaye moo lay warlu ab yar ba tey jii yaakaar naa ne soxna Diarra yi tasaaroo nañ fenn fu ne ci àdduna bi loola waral nag mbokki taalibe yi ginnaaw boo xamante ni jóge nañ fenn fu ne ci biir réew mi danañ amal ay réaction continuer ko comme sëñ Fallou ñoom niñ ko doon defee ci soxna yi nga xam ne ñoo jiite fédération yi ak daayira yi su ko defee ñu joxuñ seeni kàddu ñoom it kon ma ànd ak sama caméraman rek dem ci soxna yi nga xam ne ñoo jiite fédération yi ak daayira yi jël seeni réaction ci bis bu tedd bu am solo bi nga xam ne mooy jaayante ak yaatal barke Borom Tuubaa. waa kay jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi ñu ngi am mbégte bu baax a baax ba tey noo ngi ci bis bi nga xam ne bisu jaayante la ak yaatal soxna Maam Diarra Mbacke moom Cheikh Mamadou Muntaxa di ko amal bi mu amee nag mboolem daayira yi ñoom ñëpp ñëw nañ waaye jëwriñ yet ñëw nañ di amal li nga xamante ne mooy liggéey bu am solo bi nga xam ni jaayante la jëm ci daara soxna Diarra ji kon soxna si ma bàyyi la rek nga présenté wu wax nu yaay kan ak fan nga jóge ci goxi Ndakaaru waaye ak it ban yëg-yëg nga am ci liggéey bu tedd bi nga xam ne soxna Diarra mi ngi koy defal maamam. bismillaahi rahmaani rahiim awuzu billaahi mina sheytaani rajiim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk ci turam ak santam di leen jégalu te di leen jégal di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan man nag may soxna Ndeye Mbow Joxaane jiite Sindidi Maam Diarra 3D Sindidi ci ndigalu Serigne Moustapha Bassirou ndax ñun dañu nekkoon Baye Fall Maam Diarra yi di Serigne Moustapha Bassirou gisee suñu liggéey nag la yónni Serigne Bass Porokhane mu fekk ñu Dakar man jëppal laa dëkk villa 2755 daal di ne na nga bés ni ki tey yéen Sindidi Maam Diarra looloo tax nag bi ñu demee ba suñu association bi war a taxaw nekk ONG ñu daal di nekk ONG 3D Sindidi mooy ñun soxna Maam Diarra mii ñu ñëw wuy si nag ñun liggéeyal sëriñ bi rek lañ xam ndax sama waajur ca Kaffrine suñu kër moo doon kër sëñ Touba ndax képp ñëpp fa lañ doon dal commencé ko ci sëñ Abdoulahad ba ci sëñ Fallou ñëpp dal nañ fa sëñ Moutala man mi maa ko daan fóotal bu daan jàpp maa koy jox ndab li muy jàppee mu di ci jàpp ñun liggéeyal sëriñ bi rek lañu xam ñu dem nag ba soxna si boole ñoo soxna Diarra mi soxna Diarra nag dama ko naan sët day doon maamam waaye ndaw day nuru ko yónni boo ko nee jàkk da ngay xam ne Maam Diarra rek ne ci moom te Maam Diarra lay dund ñu am ci nag lu ñu wóor looloo tax nag ñu topp ko muy ku jar a topp di ko jar a teewlu di ko jar a liggéeyal ndax nag ñun jigéen ñi soxna Diarra mooy ndey askan wi moo jur ñu weex ñi moo jur ñu ñuul ñi ci kàddu kilifa gu mag laa ko jële itam kon ñun bu ñu yàlla boolee ak soxna Maam Diarra bu sëñ Muntaxa ñu ànd ak moom ci liggéey bi duñu mën a def lu dul di ko sant ndax ku la woo ci liggéeyal sëñ Touba rek desee la tula dara ñun de mënatuñ ko fay dañ koy ñaanal gudd fan ak wér yàgg fi lool te li muy liggéeyal maamam nangul ko liggéey bi te ñu ànd koog moom waaw sëriñ bi man daal dama bëgg ba nga xam ne xamatuma sax lu may mën a wax lépp xamatuma lu may mën a wax yëpp waaw ndax ñun daal liggéeyal sëriñ bi rek lañ xam tàmbalee ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi rek
jërë ngeen jëf baal leen ma ak baal naa ñëpp ak yal nañu yàlla boole baal jërë ngeen jëf jërëjëf